Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. kon dañoo ngi tubaat bu baax a baax di tubaat donga yëpp rek di jënd sëriñ Sall biir balaax bu baax a baax di ñaan dañ fi jàng ci alxuraan ak xasida yàlla ko suñu borom ful def ko ay xéwal yu baawaan sotti ko ci mbooleem jullit yeeg taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp barke Seexul Xadiim kon ni ko jëwriñ Amar waxee rek maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa moom dañoo war faaw rek te sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma doon wax naan xool naa yoon yi jëm si yàlla yëpp gisuma ci bu gën a gaaw daayira su ma gisoon bu ko gën a gaaw it ma teg leen ci kon mu mel na ni daayira gi suñ borom da koo joxoon sallallahu alayhi wa sallam mu def ko ci jaas yi ñuy xare Badar ba yoon lislaam taxaw bi sallallahu alayhi wa sallam jógee suñ borom jox ko Serigne Touba mu def ko ci xalima jeeg daa ji di ci tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi fi Serigne Touba wanee ginnaaw ci saa yi suñ borom jox ko Cheikh Modou Moussa Mbacke mu def ko ci tooli àllarba yi ñu liggéey la ko jumaay Serigne Touba ji kon jumaa joojee taxaw li waral jumaa ja taxaw mooy Cheikh Moussa daa jëloon la sallallahu alayhi wa sallam yoroon ca jaasi ya di ko xeexe lislaam ji ba lislaam ji taxaw mu jox ko Sëriñ Tuubaa defoon ko ci daaje xalima ji Cheikh Moussa jël ko def ko ay tooli àllarba ñuy bay di jël la ñuy bay di ko defee ci jumaa ji ba mu fa jógee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma jël ko def ko ci carte ak rosi looloo waral ñu naan daayira ndax sëñ Cheikh bi mu ko formé daan yi su ma gisoon yoon woo xamante ni moo gën a gaaw ci yegg suñu borom ma teg leen ci waaye gisuma yoon wu gën a gaaw yeggale nit ci suñu borom du gën a faw ko daayira te sëñ Mbacke Soxna Lo dafa misaal ne daan ne sëñ Cheikh nee na ko sëñ Mourou Moussa nee na ko ku xamoon li ci mbóotu daayira li ku xamoon li ci ne su la ko muri loon danga bàyyi sa yitte yëpp di xëy ci daayira di gontu ci daayira kon loolee nga xamante ni mooy daayira kon lu am njariñ la loo xamante ni kenn mënta xam fay ga feeg néew ñu la jaay rek ci bàmmeel ba nga daje fa ak sëriñ kon ñun donga yëpp ñu war a mën a gën a góorgóorluwaat ndaxte daayira bi salaam kenn ku ne xam na ni wax dëgg yàlla ay jàmbaaral ndax ñuy góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan te daayira li sexoon sëñ Seex gënoon koo formé bi mooy dimbalante te yàlla tax ndaxte daa am lu fi sëñ Amar wax léegi mooy lu am solo ndax mu mel ne démb tey suba aar yi damay woo di ma misaalaan loolu mooy kenn ci jëwriñ yi dëkk ci dëkk bi di taalib Serigne Touba teg ci àndoon ak donga yi liggéeyu Serigne Touba bi ba yàlla dogal mu daal di tawat joojee tamit metti loolu te kenn ku ne xam na ni tey jii bu demoon ba jël di ko yóbbu Sénégal yi bu ànd te nit it danañ ko waajal loo xamante ni bu yeggee ak njabootam danañ ko si toppatoo ba yàlla di ko delloo waa sagoom te yàlla ko suñu borom delloo sagoom ci barke Serigne Touba kon mu mel na ni ba sëñ Cheikh di formé daayira social baa taxoo ñuy wax social ba mooy lan dimbalante te jëmmi suñu borom yi dong tax kenn ku nekk li nga yéene sa borom lu metti metti li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa borom kon loolu Amar doon misaal jar na ñun donga yëpp taxaluwaat ci bu baax a baax te xamante ni jëwriñ la te kenn ku nekk diggante man ak tële ak diir bu gàtt la rek diggante man ak tële diir bu gàtt la te xëy na loolee la ko suñu borom na too ba mu am wér-gu-yaram ci dëkk bi yàlla dogal muy gàllankooru yaram kon ñun donga yëpp war cee mën a jàppaat te jëmmi Sëñ Tuubaa ji dongu tax te xamante ni kenn ku nekk lenn doo nga mën a dimbalee sa moromam taalibe mooy di ko ñaanal boo ko gisee boo ko gisul ak li nga am muy sa wërsëg mu néew mu bari nga ko ci dimbali te Sëñ Tuubaa tax kon bu demoon bay taxawlu loolee danañ ci defaat ak jaayante bu baax a baax ndaxte kenn ku ne xam na ni suñ ko doon daggal bee gàtt-gàtt 1000 euros danañ ko dajale pour daggal ko bee mu dem te danañ ko jox loo xamante ni tamit danañ ko suturloo ba yàlla di ko delluwaat ci wér-gu-yaramam kon yu mel noonu ñoo ngi tubaat Amar bu baax a baax buñ koy laajat bu jaree sax ñu ne donga bu ne 5 euros ban waayam ñu daal di koy dajale sax bu ko defee mu doon as dara ñu boole ko la waa Arénal dajale ak la waa Palma dajale ñu mën ka cee waajal yóbbu ko Sénégal kon buñ paree si Amar xam naa dañ defaat ay soññe ñu soññante waat ci bu baax a baax ba mu néew mu bari rek kenn ku nekk lim am mu yéene ko te jëmmi Sëñ Tuubaa tax te xamante ni kenn xamul ko ci toog fii ñu toog ci daara ji kenn mënu fee waat ne da nga génn daara ji kenn ko nga fi mën a waat na wax te sallallahu alayhi wa sallam daal wax naan ana ndaka la ñuy xalaatee dee ana ndaka la ñuy xalaatee dee kenn ku ne naan ko bu ñu tëddee du ma yeewoo ak lii mu ne ah déedéet kenn ku ne na jàpp ne nooyi gi ngay nooyi geneen du ci tege tufaatoo kon saa su ne rek boo dee xalaat loolu fa ngay teg sa tànk da nga ko xoolaat bu baax a baax
ñun ñi nga xam ne ay tuut tànk la ndaxte fii boo xoolee jataay bi li muy rëy rëy ke fi mag bu mati amee 40 ans ca lay te àdduna soxla nañu sëriñ bi soxla ñu kon ñun nan lan war a mën a góorgóorluwaat ci liggéey Serigne Touba bii te dañuy dégg sa donga ci arena ñu naan kenn ku nekk li nga mën a Serigne Touba ne doon si yitte ndax kenn ku nekk la ko Serigne Touba mënal ci bis penc ba Serigne Touba waajal na ko ba pare ndax Serigne Abdoulaye dana wax naan ba ma toogee di Serigne Touba ba léegi kenn ñëwagul jàmmal ma mi àllaaxira kon kenn ku ne xam ne la ko fi Serigne Touba mënal kawe na jortam kon ñun lan lañ jaral Serigne Touba ak lan lan war a mën a liggéeyal Serigne Touba ndax fii la ñu suñu borom nattoo ñu nekk ni kon nan lan war a mën a gën a góorgóorloo ci liggéey Serigne Touba bii ba fi ka mag ñi tegoon ñun yóbbu ko fi kawe jot loolee nag du ay wax jëf la ak pëseef ak sellal te jëmi Serigne Touba ji tax kon ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax gën a góorgóorluwaat ci liggéey Serigne Touba bii taxamati sa jabla doon wax naan kenn mës sa dégg dama doon liggéey Serigne Touba ba taamu te ñun ndaw ñi ñëpp danoo bari ay morom yi nekk ci dëkk bi ñu ñuy gëmal ni daayira indi wuñu fi liggéey ñu fi waaye kenn ku ne ko jàppee la sëñ Sidi Moutar wax daan ne liggéeyu Serigne Touba bii mi ngi ci woo ñëpp ñu ànd ci jàpp ci ñu liggéey Serigne Touba ndax ñaari sorol yee bëgg sëñ Sidi Moutar waxee ca saase la mat kon ñun donga yi nekk fii lan lañ ci war a mën a jaayante ba bu taxawee ñu ni donga yi ca Palma day gàtt gàtt kenn ku ne def na ca ñaqam ba ñaari sorol yee taxaw ndax damay dégg sëñ Ibrahima Ndiaye xaw ma ban journée xas la mu daan ne li gën a gàccew ci taalibe nga ne taalibe Serigne Touba nga nekk ci Palma daayira Serigne Touba am fi nga ete 5000 euros jël 5000 euros yëpp dem dunde ko yàgg sa njaboot te joxoo Serigne Touba dërëm kon yow foo féete Serigne Touba te ñu ndongo yi li ci ëpp loolu la ñuy dund ñu war a mën a xoolaat bu baax a baax ñu li ñu Serigne Touba defal ndaxte ba maa Moussa Kanaan bu dul woon demam ji wolof nasaraan te kon bi léegi ku dee dem niiraani kon li ñu Sëñ Tuubaa defal nan gore bu ko mënta fay tamit te Serigne Sall daan wax naan képp ku naan la mënuñoo rek Sëñ Tuubaa jàppal seytaane nga waaye fa mu tegoon tànkam boo fa tegee sa tànk bu yàggee nga seen jëmm ji kon ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci liggéey Serigne Touba bii te xamante ne nii Sëñ Sall daan wax naan kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara waaye lu waay jëfit sa bopp daan ne suñu borom day kenn ku ne doomu aadama bu ne am nga ñaari biir yi sa biir bii nga xamante ni moom ngay xewloo suñu borom ma la ko yor biir bàmmeel nag loo fa jëful doo ko fekk kon gars yi nan waajalaat bàmmeele bu baax a baax xam ni yàgg fa lañ jëm yàlla na fa dajale ndimbale Serigne Saliou saa yi doon baax maa ngi tubaat bu baax a baax man de damaa sob di wax rek waaye ñoo ngi jéglu baax ngir jëmi Serigne Touba di leen fàttali màggalu sëñ Baara yi le 10 say doon xam naa caare naa lan koy màggal incha allah rabbi màggalu sëñ Baara yi màggalu Mbàkke Kajoor le 10 say doon kon dañuy bàyyi sëñ Amar moom mu soññee ci loolu ndaxte mbokkum taalibe moom di mbokkum jullit kenn ku nekk war na cee feeñ te jëmmi Serigne Touba ji doomu tax ba ñu yóbbu ko Sénégal cee mbokkam kenn ku nekk na jaayanteeg Serigne Touba ci lim yor dese ko ci poosam na ci kenn ku ne jaayanteeg Serigne Touba ñu jox ko kookee addiyee Serigne Touba dimbale ko te Serigne Touba doomu tax ñoo ngi tubaat kàddu yëpp di jëmmi doom yëpp ngir jëmmi Serigne Sall